أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطاهرين ومن تبع نهجهم إلى يوم الدين وبعد mbokk yi ba tey ñu ngi ci téere bi nga xam ne mooy tuxfatul aqran fi xayaati abi bikirin xawsi samaan ñi jàngoon buntub bu njëkk bi tey nag ñi war a jàng buntu ñaareel bi moom alfaslu saani muy wax ci bi jikri aswaajihi wa abnaihi wa banaatihi bunt bi li muy jàngale mooy ay soxnaam ak i doomam ak i doomam yu jigéen yi doomam yu góor ak yu doomam yu jigéen yi ayuhal muridu al mujtahidu assail al baxis yow taaliba bi nga xam ne taaliba bu farlu la di laajte ci mbiru góor gi di gëstu ci mbiru góor gi yow moom laa wax faqus jàppal asmaa ummahatinal mujahidaat wa sayidatinal faiqat jàppal turi suñuy yaay yi nga xam ne jihaadkat lañ ci yoon yi nga xam ne yàlla tëral na leen ko ci seen biir néeg ñi nga xam ne ñoo ci sang yi nga xam dañoo kawe sang yi nga xam dañoo màgg wa awlaadihinna asma ummahatina wa awlaadihinna alkiram ak seen doom yi nga xam ne dañoo tedd suyuqinal xisaam seen doom yi nga xam ne ñoom ñooy suñu sëriñ yi nga xam ne dañoo màgg lool yow taaliba bi nga xam ne yaay laajte ci mbiru sëñ bi tey gëstu dinaa la jàngal turi suñu yaay yi nga xam ne jàmbaar lañ lool ci yoon bi seen biir néegi jàmbaar lañ lool seen diggante ak sëriñ bi jàmbaar lañ lool seen diggante ak njaboot gi ñi nga xam ne ñooy suñu sang yi ak seen doom yi danaa la jàngal seen doom yi bisimilah ñi dem fal ula première bi nga xam ne moom moo njëkk ci soxna yi ummu naa suñu yaay la al mutmainna attoya suñu yaay ji nga xam ne dafa dal ba pare nekk koo xam ne toppekat la al barra nekk koo xam ne toppekat la ba tey al barra mooy koo xam ne dafay topp jëkkëram ba far nekk ku baax mu tudd Mariama Daraame wa tudd bi Yaama Daraame Yaama Fati Daraame waaye nag ñu ngi koy woowee Yaama Fati waaye mu ngi tudd Mariama Daraame wahiya min ahli Bushra fi nahiyati Njooni moom mu ngi bokk ci waa Bushra bayti yaakaar naa bokk na ci dëkk yu gën a siiw ci côté boobu nekk ci commune rurale bu Njooni bokk ci yaa ngi dégg de région de Kaffrine dégg nga wala min ngi bokk ci wala sabaatu awlaadin moom nag yàlla dénk na ko juróom-ñaari bant juróom-ñaari doom fal awalu ku njëkk ci doom yooyu mooy bant yooyu sëriñ saaxo wa maata soqiran sëriñ saaxo nag moom dafa génn àdduna fekk booba xale la rahmatullahi alayhi yal na yàlla xapp ci moom ay yërmande wasaani ñaareel ba mooy mahmoud saaxo wa huwa maata saqiran bindkat bi moo bàyyi yàggi waaye wa huwa maata saqiran dafa génn àdduna fekk booba xale la rahmatullahi alayhi ba tey yal na yàlla yërëm ko wasaalis ñetteel bi muy mahmoud papa wa huwa ba tey maata saqiran dafa génn àdduna fekk booba xale la rahmatullahi alayhi ba tey wa rabiu ñeenteel ba al alimul afqam boroom xam-xam bu màgg bi la al muallimul azam jàngalkat bu màgg bi mu tudd naan Omar Sakho wa samaaw tuddee na ko seyxuna bi seyxihi suñ sëriñ bi mu ngi ko tuddee sëriñam bii di alaaji Omar Ndaw radiyallahu anhu wuwa moom Omar Sakho boobu dem maata génn na àdduna xaama 1997 am na waaye nag lu gën a wér ci nettali yi mooy 1998 la gën a àdduna wataraka bàyyi na wala day ni ñaari doom 1998 après biñ bindee di 97 gi ba pare biñ gëstuwaatee 98 moo gën a légal kon da ngay bind 98 wataraka mu bàyyi wala day ni ñaari doom waxuma ñaari doom yooyu de Fatimatu Saaxo la mu tudd Faat Saaxo di sëy ca Busra jëkkëram tudd Omar wa Mouhamad Saadi Saaxo mooy sët bu mag ci sëtu Mawlana Aji Baaw Saaxo ci góor yal na yàlla guddal fanam te may ko wér
wal xaamis juróomeel ba ci doomi ki nga njabootu ki nga xam ne mooy Mariama Daraame boobu te mooy soxna Yaama Fadi Daraame Mouhamadul Moustapha Sakho woowu ba tey maata saqiran dafa génn àdduna fekk booba nag maanaam xale la rahmatullahi alayhi yal na yàlla sotti yërmande ci kawam. wasaadisu juróom-benneel ba sayxunaa wa xalifatuhu suñ sëriñ bii nga xam ne mooy xalifaam bi wa siraajunal muallimul kabir ki nga xam ne mooy suñu làmp bi mooy leeral suñu yoon bi jàngalekat bu mag a mag a mag a mag Alaaji Aliou Sakho atallaahu umrahu yan yàlla guddal fanam te mooy ko yàlla dëgëral ko te yàlla taxaw ko ci yen bi nga xam ne Mawlana Aji Ba Sakho yan na ko moom ak mboolem rakam wa saabixu juróom-ñaareel ba sayxunaa wa qaiduna suñ sëriñ bi nga xam ne moo ñu xamat jëmale ñu ci mbaax sëriñ bi nga xam ne moo ñuy regleel suñu xol yi kan la Alaaji Abdourahman Sakho atallaahu umrahu yàlla na yàlla guddal fanam te mooy ko wér. waa ama saniyatu buñ demee soxnay ñaareel ba nag fa hiya moom nag ummunal mubajjalatul xaadimatu albarra suñu yaay ji nga xam ne dañ ko màggal mu nekk koo xam ne liggéeykat la kan la albarra ki nga xam ne topp xakkoon jëkkëram wala nga ne albarra ku baax la ku kan la nga ne Aminatu Daraame wootu daa bi ami xawaa ñu ngi koy wooye ami xawa wahiya min ahli kër maxtaar Hajara fi naa yeti caare mu ngi bokk ci waa kër maxtaar góor gaa nga jëlee ci kër maxtaar Hajara boo demee moom ak seen naa la dugg génn la seen naa la kër Xuseen ñu nekk ci commune naturelle bu caare wala kon ñoom ñu ngi bokk su ma juma ñoom ñu ngi bokk ci région de Kaolack wala ahada xasarata awlaad am na fukki doom ak benn la ko yàlla dénk fukki bant ak benn macha allah. fal uulaa ku njëkk ki mooy Fatimatu Sakho mooy ku njëkk wootu daa bi faatu Sakho waaye nag faatu ëmi lañ koy woowee faatu ëmi Sakho lañ koy woowee attaala waxmara mu ngi sëy ci dëkk buñ naan wanaar ci sëgg wasaanitu ñaareel ba laysa laha ismun lu tax mooy wahiya maatat qabla yawmi xaqiqatiha dafa génn àdduna njëkk bis ñu koy ngénte boo gisee ma ne wahiya maatat qabla yawmi xaqiqatiha mooy maanaam dafa am ñoo xam ne nit bu juddoo rek mën nañ koo tudd ndax yéen yàlla moom def na ko boo gëstoo taarix am ñoo xam dañuy dem ba juróom-ñaareel fan ba tey tamit loolu sunna saxal na ko kon ñaar yëpp bu baax moo tax da ngay bind qabla yawmi haqiqatiha maatat qabla yawmi haqiqatiha wasaalisatu ñetteel ba Aïchatu Sakho watudaa bi satu Kombe Sakho atala umraha yéen yàlla guddal fanam moom mooy yaay Ousmane Gaye mi nga xam ne moo yor daara fii ci Mbuur waraabaatu ñeenteel ba mooy Kala Sakho wahiya maatat saxiratan dafa génn àdduna fekk boo xale la rahmatullahi alayha wal xaamisu juróomeel ba sayxunal xaala allaamatu ala jalal diin Sakho suñu sëriñ bi nga xam ne jàngalekat la di ala jalal diin Sakho atala umrahu wa samaahu sayxuna bi sayxihi sëriñ bi di Mawlana Aji Ba Sakho mu ngi ko tuddee sëriñam Alaaji Omar Ndaw radiyallaahu anhu wa sadisu juróom-benneel ba mooy Nasiruddin Sakho moom mooy juróom-benneel si njabootu suñu yaay ami xawa wa huwa maata saqiran ba tey rahmatullahi alayhi dafa génn àdduna fekk boo xale la wa samaahu sayxuna aydan bi sayxi Alaaji Omar Ndaw suñu sëriñ bi mu ngi ko tuddee ba tey Mawlana Alaaji Omar Ndaw radiyallaahu anhu wa saabiatu juróom-ñaareel ba Ummi Diallo la Ummi Diallo Sakho atala umra sëriñ bi mu ngi ko tuddee suñu maam Ummi Diallo mi nga xam ne tukkuloo la woon nekk ci côté Podor la ba askanu Podor pël yooyu ci la bokkoon tukkuloo yooyu ci la bokkoon waa saaminatu juróom-ñetteel bi mooy Xawa Sakho wahiya maatat saxiratan ba tey dafa génn àdduna fekk boo xale la wa taasiatu juróom-ñeenteel ba mooy Sawdatu Sakho atala umraha di soxna ci Alaaji Matar muqaddamu jëlil la ci Mawlana Aji Ba Sakho radiyallaahu anhu wala asiratu fukkeel ba laysa laa ismun wahiya maatat saxiratan rahmatullahi alayha wala adi achara fukk ak beneel ba cheikhuna al fadil suñu sëriñ bu gën bi la kan la cheikhu Ahmad Tidiane Sakho taala umrahu ayadahu wa nasrahu maxshaat al badani wal afiya waa ma saalisatu daal ñetteel bi si soxna yi fa hiya umunal majida suñu yaay ji nga xam dafa tedd al barra toppaagoon jëkkër ja kan la Anca Daraame wahiya min ahli Bushra aydan moom mu ngi bokk ci waa Bushra fi naahiyati Njoolin comme ni ñu ko jàngee woon ci ginnaaw wala asharatu awlaad yàlla mooy ne ko fukki bant
fal awalu ku njëkk mooy Ahmad Sakho wa huwa maata saqiran dafa génn àdduna fekk boo xam ne rahmatullahi alayhi wa saani ñaareel bi sayxoon al adil al aqwam suñu sëriñ bi nga xam ne dafa mànd ba pare jub lool kan la alaaji samtu diinu Sakho ataala umrahu xëy na yàlla guddal fanam wasamaw tuddee na ko sayxonaa bi sayxi alaaji Omar Ndaw suñu sëriñ bi mu ngi ko tuddee alaaji Omar Ndaw radiyallahu anhu mi nga xam ne mooy sëriñam wa saalisu ñetteel bi Jamal diin Sakho huwa maata saqiran ba tey moom dafa génn àdduna fekk xale la rahmatullahi alayhi wa sama sayxunaa aydan bi sayxihi alaaji Omar Ndaw suñu sëriñ bi ba tey mu ngi ko tuddee alaaji Omar Ndaw radiyallahu anhu wa raabiatu ñeenteel ba Asiyatu Sakho la Asiyatu Sakho wa hiya maata saqiratan rahmatullahi alayha yan yàlla yërëm ko ndax dafa génn àdduna fekk boobu xale la wal xaamisu juróomeel ba Mouhamad Ghali Sakho huwa maata saqiran ba tey rahmatullahi alayhi yan yàlla yërëm ko wa saadisu juróomeel ba sayxunal Atiq suñu sëriñ bi nga xam ne dafa ñaw loolu maanaam yàlla may ko gis-gis ci xol gis-gis ci xelaat kookal na Mouhamad Bachir Sakho ataala amro yan yàlla guddal fanam te mooy ki wér wasaabi juróom-ñaareel bi Seyxunal Jalil suñu sëriñ bi nga xam ne dafa màgg la kan la Abdou Salam Sakho ataala amro yan yàlla guddal fanam te mooy ki wér wasaaminu juróom-ñetteel bi Seyxunal Karim al alama suñu sëriñ bi nga xam ne dafa tee tey jàngalekat Mouhamad Abdoulaye Sakho ataala amro yan yàlla guddal fanam te mooy ki wér wa taasiyon juróom-ñeenteel bi Seyxunal Fadd xam suñu sëriñ bi nga xam ne dafa màgg maam nekk ku jàmbaare muy Mouhamad Doga Sakho ataala amrahu yan yàlla guddal fanam te mooy ki wér wala asiru fukkeel bi Seyxunal Muazzam suñu sëriñ bi nga xam ne dafa màgg Sëriñ Mod Ndaw Sakho ataala amrahu yan yàlla guddal fanam te mooy ki wér léegi nag wa amar rabiatu daal ñeenteel bi ci soxna yi fa hiya ñoom noonu nag ummuna mooy suñu yaay ji nga xam ne al mukarrama kuñ teral la sayyidatu sang bi kan la al barratu ku baax ki kooku mooy kan ku topp jëkkër ji kooku mooy kan Aminatu Dramé watu daa bi ami kolle wahiya ñu ngi ko doon wooye ami kolle wahiya min ahli Sénat la fi naa yiti Thiaré mu ngi bokk ci Sénat la kër Xuseen ci communauté rurale bu Thiaré comme ni mu jàllee région de Kaffrine Kaolack nga koy compté Kaolack région de Kaolack waqad maatat fi umri cheikhina mu ngi génn àdduna si biir dundu sëriñ bi moom moo njëkk génn àdduna sëriñ bi radiyallahu anhu ma yàlla na yàlla gërëm leen mu tolloog 1996 su ma jumu ci mois de septembre la wala xaa xamsatu awlaad moom mu ngi am juróomi bant fal ula ku njëkk ki mooy Seynabu Ndaw Sakho ataallahu umraha yàlla na yàlla gudd fanam wasama seyxuna bi ibnati cheikhi alaaji Omar Ndaw la alaaji Baaw Sakho mu ngi ko tuddee doomu sëriñam alaaji Omar Ndaw de la xam ñi nga xam ñu koy ajaa Seynabu Ndaw wasaani ñaareel ba Seyxuna al mutawaadi seen sëriñ bi nga xam ne dafa wàccee boppam lool wa sayfu al qaatix ki nga xam ne mooy jaas ji nga xam day dagge alaaji Mouhamadou Hafiz Sakho ndax xelaatam jaas la juy dagge taxawaayam ci kër gi pour jaas la joo xam ne day fànq lépp loo xam ne dafa nar a yàq ataala amro yan yàlla guddal fanam te may koy wér wa saalisatu ñetteel bi Ummu Kalsum Sakho moom mooy ñetteel bi ci bant yi nga xam ne góor gi am na ko ak suñu yaay Ami Kolle ataala amraha yan yàlla guddal fanam moom Ummu Kalsum Sakho waraa bi xoon ñeenteel bi Abdul Wahab Sakho ibnu Ahmar la ko tuddee woon wa huwa maata saqiran dafa génn àdduna fekk boo xale la rahmatullahi alayhi wal xaamisu juróomeel bi Mouhamadul Habib Sakho wa huwa maata saqiran rahmatullahi alayhi alaaji Habib Ndaw laa dégg ñu ngi la ko tuddee woon muy Mouhamad Habib bii ñu ko doon wooye Moodu Habib am ñu daan Habib Ndaw sax jëng yàlla yërëm ko wa amal xaamisu daal juróomeel bi ci soxna yi day mel ni kon sëñ bi am na juróomi soxna naka la demee fa hiya umunal musawadatu wal habibatul barra suñu yaay ji nga xam ne dañ koo sangal lool te nekk koo xam ne soppe la ci maanaam ci kër gi al barra nekk koo xam ne ku topp jëkkëram la kalla Farimatu Dramé muy Fatma atallahu umraha wa tudaa bi Fatma duufi dañ ko daan wooye ñu tuddoon ko kenn ci maamam yi dañ ko tuddee woon wahiya uxtul ummi li ummina Ami Kolle Dramé mbokk nday la moom ak Ami Kolle Dramé ñoom ñaar ñoo bokk nday ak baay ñoo bokk nday ki leen jur mooy lu mu tuddati Fat Sakho rahmatullahi alayha dégg nga
rahmatullahi alayha wa tasawajaha sayquna sëriñ bi takk na ko baax dama matat kabiratuha gannaaw ba magam bëre gaañoo di Ami Collé ba magam bi gaañoo Ami Collé bi mu génne àdduna Ami Collé bi mu génne àdduna la ko Mawlana Aji Baaw Sakho jël li ñuy tuddee tabdil maanaam ñaan ko ay waajuram pour mu ñëw xuuf njabootu Ami Collé gi moom fan ma du fi wa an jabat li cheikh xamsata awlaad comme que ba muy ñëw sëñ bi booba sëñ bi mag la moom gone la moo tax wa an jabali cheikh ndax xemut ci doomu amoo sëñ bi kese nekku ne moom la am ci àddunaam moo tax da ngay wax ne wa an jabali cheikh jural na sëñ bi xamsata awlaad juróomi doom juróomi bant falaa wala ku njëkk kii mooy cheikhuna alaama suñu sëriñ bi nga xam ne jàngalkat la mooy Ibrahima Sakho atallahu umrahu moom moo jur Ibrahima Sakho yal na yàlla guddal fanam wa samaaw cheikhuna bi abil anbiya Ibrahima Xalilullah sëriñ bi mu ngi ko tuddee abil anbiya Ibrahima Xalilullah alayhi salaam mu maasi woon ak juma caaxu siri ba wa sànniyatu ñaareel bi ci doomu bant gi nga xam ne Fatma suñu yaay Fatma doo fi am na ko ak ki nga xam ne mooy Mawlana Aji Baaw Sakho Fatimatu Sakho wahiya maata saqiratan dafa génn àdduna fekk boo xale la wa samaha seyxuna bi kabiratihi Faatu Maram rahmatullahi alayhim sëriñ bi mu ngi ko tuddee magam bi mu bokk ndey ak baay ñu ko tuddee Faatu Maram Kala mu doon sëy ci laaj ndemb bu ko Chader wa saalisu ñetteel bi mooy Mouhamad an Nasir Sakho Mouhamadu Nasir Sakho wa huwa maata saqiran dafa génn àdduna fekk boo xale la rahmatullahi alayhi wa rabiu ñeenteel bi sayxunal mukarram mooy suñu sëriñ bi nga xam ne dafa tedd dañ ko teral Mahamadul Arabi Sakho atalla umruhu yan yàlla guddal fan te mooy ki wér wal xaamisu juróomeel bi sayxunal karim al imam Malick Sakho imam Malick Sakho nag moom atalla umruhu wa samaaw sayxuna sëriñ bi mu ngi ko tuddee bil imaam yi Malick lii fag laam gi da nga koy dindi parce que boo defee lii fag laam day delluwaat ci yàlla moo tax bil imaam yi ngay def bil imaam yi foofu mooy am taaral waaye bi Malick gi du am taaral Malick ibnu Anas imam Malick ibnu Anas yi nga xam ne mooy kenn la ci front mazahib bi kenn la ci muy imam Malick ibnu Anas radiyallahu anhu waa ma saadisatu daal juróom-benneel bi kon sëriñ bi dafay mel ni am na juróom-benn son te wax naa la layal naa la ku juróomeel ki naka la sëñ bi takkee ku juróomeel ki maanaam ba lislaam accordé ko juróom-benneel bi fahiya ummuna al xaaliya suñu yaay ji nga xam dafa seer albarra nekk ku topp jëkkëram muy Fatimatu Siise Fatimatu Siise ni atallahum raa wahiya min ahli kër sëriñ baabu fi naa yeti Ndofane commune bu Ndofane am na dëkk bu ñuy wax kër sëriñ baabu foofu la da jugee ñëw ci Mawlana Aji Baaw Sakho laa ne moom Fatimatu Siise waxtu daa bi Faama Siise atallahum raa yan yàlla guddal fanam te taxawu ko wa tasawajaha sayxuna bax dama maatat ummuna Anca Daraami boo delluwaat ci ginnaaw da nga gis soxna Anca moo taxawoon ñetteel ci Mawlana Aji Baaw Sakho waaye ba nga xamee ne maanaam génnaat moom soxna Anca ci la maanaam góor gi Mawlana Aji Baaw Sakho takkee kii ñuy wax Faama Siise soxna Anca rahmatullahi alayha bi mu génn àdduna la góor gi takk Faama Siise wa an jabali cheikh bintan mu jural sëñ bi benn bant bu jigéen wahiya maata saqiratan dafa génn àdduna fekk boobu xale la rahmatullahi alayha fa samaha sëñ bi tuddewoon na ko fa samaha cheikhu maam Seynabu Njaay sëñ bi mu ngi ko tuddewoon maam Seynabu Njaay mi nga xam ne ummul xaaji Bachir Ndaw xalifatul xadrati alxumariya maam Seynabu Njaay moom moo jur alaaji Bachir Ndaw mi nga xam ne mooy xalifa ci xadratu xumariya mooy xalifa Mawlana Alaaji Omar radiyallaahu anhu atallaahu umrahu moom alaaji Bachir wa baxda zalika qad faraqaha cheikh gannaaw loolu nag la sëñ bi tàqalikoo ak soxna si ñuy wax Faama Siise waa ma saabiatu kanaa kon da ngay dégg ne góor gi bi mu tàqalikoo ak Faama Siise maanaam dana boo déggee am saabiatu ko xam ne kon xamaan na keneen fa hiya umun na laa siisatu alxalimatu suñu sëriñ bi nga xam ne suñu yaay ji nga xam ne dafa dëgër lool te nekk ko xam ne ku lewel la muy Xawa Daraami atallaahu umraha wa tuddaha bi Xawa Buso lañ ko daan wooye Awa Buso lañ koy wooye
wahiya min ahli gojj mu ngi bokk ci waa gojj fi naayeeti njooni moom ci commune rurale bu njooni la dëkk kon ba léegi région de Kaffrine lay bokk waqat tasawajaha sayquna baxdama faraqa ummuna Fama Cissé sëriñ bi mu ngi ko fas gannaaw ba nga xamee ne tàqalikoo na ak suñu yaay jëlee di Fama Cissé ci tàqalikoo bu rafet ndax keroog ba mu fay jógee oto bi nga xam ne sama nijaay Alaaji Conxari moo ko indi woon jël bagage yëpp yóbbu ko yaakaar naa boobu lu nekk gu ne fàttaliku nañ loolu waan jabat li cheyqi wala day ni mu jural sëñ bi moom Xawa Busa moo jural sëñ bi ñaari doom ndax sëñ bi dafa génn àdduna bàyyi ka fi te boobu gune la moo tax danga naa waan jabat li cheyqi comme ni ma ko waxoon ci fan ma suñu yaay fan ma waxuma nday ami saaxo atalla waxuma raxa wasaani ñaareel ba seyqunal mu faqam suñu sëriñ bi nga xam ne dañ ko màggal mooy sëriñ baabu soxna atalla waxuma raxu ñii maanaam ñooy soxna si sëriñ bi muy génn àdduna ñeent la fi bàyyi bi muy génn àdduna ñeent la fi bàyyi ndax juróom-ñaar laa lim kenn ki dafa tàqalikoo moom muy suñu yaay Fama Cissé waaye dafa takk ki nga xam ne moom mooy noo koy comprendre mooy da ngay lim na dafa takk suñu yaay maam yaama ak suñu yaay ami xawa ak suñu yaay anca ak suñu yaay ami kolle gannaaw si ami kolle génn àdduna mu ñaani rakkam suñu yaay Fatma ba léegi kon ñeent a ngi ne ba léegi gannaaw ci suñu yaay anca génn àdduna mu dese ñett mu ñaaniwaat suñu yaay Fama gannaaw suñu teexale ko mu daal di takk suñu yaay Xawa Busa gannaaw ci la génn àdduna moom góor gi bàyyi leen fi ñoom ñeenti ñooy fa hasil xasidatu ansadaha Ibrahim Sakho xasida bii de Ibrahima Sakho moo ko sadd moo ko taalif al muallif ki nga xam ne moom moo taalif téere bii taxliman li am naay sayqina ngir jàngale suñu doomu sëriñ yi nga àll si ne suuna xaaliyan min al awal ila aaxir bi tartib maanaam muy jàngale fii doomu sëriñ yi nga xam doomu sëriñ bi nga xam ne ñi ngee dund fi mu commencé ba fu mu jeexee maanaam nu ñu magantee te da koy toftalee nu mu koy tuddee rek bàyyi ko xel te xam ne noonu la demee fay laykumul qasida acca jël leen xasida bi xamdan li rabbin qadimin xayin wa baqin karimin maa ngi sant yàlla danaa sant ak sant goo xam ne dafay jëm ci borom bi nga xam ne dafa jiitu nekk koo xam ne dafay dund te nekk koo xam ne dafay des te nekk koo xam ne ku baax la ndax dund gii muy dund mën na ko jógeel jàmm bam am ci lu baree bari wa baxda sa xaaka nas bi gannaaw sant yàlla gi nag téyal sama noosee gi may noosee ak yow sama mbokk yaa xii bi maanaam ak yow sa mbokk bi tartiib bi xaw mi ci toftalee samay nit samay kilifa abu rasidi aliyu moo ci jiitu ku njëkk ki mooy abu rasid ñu tudd aliyu xalifatu aliyu wal bat na sayix xawiyu yaa xawiyu moo fi nekkoon maanaam yow mi nga xam ne yaay xawi yaay ku dëgër dëgg maa ngi lay ñaan wa saxiix na nga wéral al bat na jëmm ji na nga wéral jëmmam ji ba mu yàgg fee jiite ànd ak wér wa sayxunaa abdurahman nin saadahu llahu xikma ak suñ sëriñ bi ku si ñaareel bi ci ñi nga xam ne ñoo fi nekk mooy suñ sëriñ bi nga xam ne mooy abdurahman yal na yàlla dolli ko xikma ndax dafa bëri xikma lool te xikma ci lay jëriñee jaam ñi ko na nga ñaan yàlla mu yokkal ko wa sayxunaa samsu diin ak suñ sëriñ bi nga xam ne mooy samsu diin rabba bi xulqin xasin dafay yare ci jikko joo xam ne jikko ju rafet la kon ñu ngi koy ñaan yàlla mu yàgg fi ba tey moom mooy ñetteel bi si ñi nga xam ne ñoo fi nekk waaw faxdut jalaalan wa xarif umurahum suma sharif maanaam na nga liimaale ki nga xam ne mooy jalaal gannaaw ba nga liimaale alaaji samsu na nga liim jalaal diin saaxo wa xarif umurahum te nga jàngale seeni mbir seenu mbaax seenu karaama seenu tedd nga lépp nga jàngale ko suma sharif te nga teral leen te nga teddal maanaam seeni mbir wa xarif umurahum suma sharif umurahum ba tey ma xaafisin gannaaw boo limee jëlaa bu fi yem ma xaafisin li ma la xaafis te bii xaafis bi nga xam ne mooy sama médecin wu xol moo def lépp ci man taalifkat bi
attaala lil umri rabbi yàlla na yàlla guddal fanam sama borom bi nga xam ne mooy dogal yàlla na yàlla guddal fanam. kaza naka noonu ba tey boo limee xaafis bu pare bashirul anaami ki nga xam ne mooy bégal mbindeef nga ci teg nu muy tuddee tur la leen toppalante wax dut na nga lim ba tey li Abdusalaam nii la Abdusalaam ba tey soo paree si Muhammadul Bachir nga dem ci Abdusalaam. kaza nag noonu dugaa waaye nag dugaa baxda muudi abdul ilahil waxiidi maanaam baxda muudi abdul ilahil waxiidi dugaa nag da nga koy lim waaye kañ nga koy lim mooy gannaaw ba nga limee muudi abdallah ba pare ngay door a lim dugaa kon mu abdallah moom ak dugaa dégg nga wax dun na nga lim ni Cheikh Tidiane wala takun sa tawaani na nga lim nag ki nga xam ne mooy Cheikhu Tidiane te bul nekk koo xam ne da ngay yéexantu boo limee Cheikh Tidiane boo jugee si dugaa rek limal Cheikh Tidiane bul taxaw. kasa sëriñ muudu waaye kañ la baxdal xalili barhamu faxdal maanaam ba tey gannaaw ba nga limee Cheikh Tidiane pare bul yéexantu waaye na nga lim sëriñ moot kañ nga lim sëriñ moot mooy gannaaw ba nga xamee ne tudd nga xalil ba pare kon xalil moom mag sëriñ moot xalil moo topp ci kaw Cheikh Tidiane si nuñ magante kasa naka nu alhumaamul arabi ba tey tamit na nga limaale ki nga xam ne mooy suñu sang bi di arabi gannaaw ba nga limee sëriñ moot ba pare moom nga ko lim wa malikun hu habibi bu pare nag si arabi nga lim imam malik waaw kay nga xam ne mooy sama soppi kasa sëriñ baabu soxna boo limi imam malik ba pare nag na nga lim sëriñ baabu soxna axiruhum xusuxan na sëriñ baabu soxna de moom mu di si ñoom kon nag jàppal lii jëlee ko ci man mi nga xam ne maa taalif lii yaa rabbi tawil ahmaarahum wal tukammil muraadahum suma say abdaanahum wal tufarrix yàlla sama borom yow de maa ngi lay ñaan nga guddal seeni fan te matal seeni muraado te wéetal seeni jëmm yi te bégal wal tufarrix tulaabahum te nga bégal seen taalibe yi wal tubajil umurahum te nga màggal seeni mbir ba ñëpp màggalaale ko wal tuqajjil ahdaahum te nga kersaal nga gàcceel seen noon wal tukabbir awlaadahum te nga màggal seeni doom yi wal tusabbi te nga muñ loo leen dégg-dégg yi nga xam ñu ngi koy dégg ndax kilifa buy doxal mbiru yàlla dana am critique yooyu nga xam ne ñoom lay am seen doom yi di ko dégg dañ ko mën a muñ mawlaay seen doom yi nag seen doom yi ruuxu la ak seen doom yi dara jëpp ci yam mawlaay salli wa salim ala nabiyil mukallim yàlla maa ngi lay ñaan yàlla nga julli te sëlmal ci yonent bi nga xam ne moom nga waxanteel ca lisra wal mihraj allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim